ak sëñ Abdou Karim bu kilifa ak jotaay bi ak soxna yi nga xam ne ñoom lañ àndal mu mel ne daayira bi itam li ko tax a jóg rek mooy lëkkale njabootu Sëriñ Baara gi mboolem koo xam ne Sëriñ Baara dafa jur sa maam moo xam sa maam ju góor la jur wala sa maam ju jigéen ñu àndaloo di ko liggéeyal def nañ ko itam ay ati at ci nekk sëñ Sidi Moustapha ren ji itam ñu yeesalaat ndigal li ci sëñ Moustapha mi nga xam ne moo fi nekk di ko ñaanal mu yàgg ak njaboot li nga xam ne mooy doon suñu taxawaay nag ci màggal Mbàkke Kajoor mooy ay conférence yoo xam ne dañ ko daan organiser di ci waxtaane baaxu Cheikh Mamadou Lamine ak liggéeyam ak taxawaayu mag yi def nañ ko itam ay ati at mañ ko mujjee def itam ñu dara jaale ko Cheikh Ibrahima Fall Babu Mouridine li nga xamee ne itam am na cër ca Mbàkke Kajoor ndax ku ne xam ne ne foofa la jébbaloo woon ci sëriñ liggéey jëkk faa liggéeyal sëriñ Touba itam ren ji itam bi nga xamee ne yàlla dogal na ñu fas yéene tàmbaliwaat suñu liggéey ñoo am xemmemteef akub xalaat jàmbaari Cheikh Mamadou Lamine ja nga xamee ne sëriñ ñaan Diop ginnaaw ba mu liggéeyalee sëriñ Touba ba sëriñ Touba gërëm mu ànd ak sëriñ Baara àndin woo xam ne ñëpp teg nañ ci seen bët ndax foo xool ci biir kër Cheikh Mamadou Lamine da nga fa gis ak njaboot goo xam ne meññin ma day bawoo ci sëriñ ñaan Diop loolu itam di wane ab liggéeyam boo xam ne suñ borom nangul na ko ci biir kër Cheikh Mamadou Lamine loolu yi nga xam ne nag mag ñi jëmbatoon nañ tànk yooyu lañ fas yéene suuxat tey jii nag nga toog ab jataayam nekk ci bopp njaboot ñu lay ñaanal nag sa jataay boobu yàgg lool ñu yàgg sa kanam sa ginnaaw tey jii nag ñu fas yéene cër boobu yi nga xam ne sëriñ ñaan am na ko ci kër Cheikh Mamadou Lamine suñ taxawaay yi ñuy taxawal sëñ Baara di ko liggéeyal muy conférence bii ñuy def ñu dara jaale ko sëriñ ñaan Diop loolu itam biñ ko yëgatee xalaat bi ci mbooloo mi ñëpp ko rafet ndax dañuy wax ne lii moom xanaa lu ñu yeexee kay waaye moom lu waroon a am bu yàggal ndax diggante sëriñ Baara ak sëriñ ñaan Diop kon ñu ne bala ñu see def dara yow mi nga xam ne nag yow yaa fi nekkal ginnaaw ba ci mbooloo mi waxtaanee ba dëppoo ci te ñëpp bég ci danañ ñëw ci sa kanam gaaral la ko xam ne màggalu ren gi daal fas yéene nañ waxtaan wañ fay def diggante Cheikh Mamadou Lamine day doon ak sëriñ ñaan ngir dundalaat pas-pas boobu yi nga xam ne moom lañ ànde woon noonu it lañ ko fas yéene ci ginnaaw sëriñ ñaan mboolem njaboot gi àndoon ak sëriñ Baara waaw ci sëriñ ñaan tam lañ ko doore waaw di sàkku ci yow ñaan bu baax a baax nga ñaanal ñu ci nag suñu borom defal ñu ci ndam bu wér a wér a wér ba liñ ciy sàkku ci ndam daal ñu am ko ci barkeb sëriñ ñaan ak sëriñ Baara mi ñuy liggéey te sëñ Tuba ak sëñ Baara la tàmbale woon ba agsi fii tey mu mel ni tey macha allah mbir moo xam ne cër la boo xam ne bii yàlla ko fàggu sëriñ ñaan cër boo xam ne bii benn cër ëpp ko kii di teraanga lislaam ak mbokk ak taalibe tuut nan nag ci tontu tuut nan itam ci ñii fi rajo tey macha allah ñii fi rajo tey lépp di wax sëñ Tuba benn jotaay bu toll nii wala bu ko ëpp mustaam maa ngi ñaanal ci dara Xaadim Rasul ñaan ci dara Cheikh Mamadou Lamine Bara Mbacké ak njabootam gépp la góor ak jigéen mag ak ndaw man dama xàmmewul góor ak jigéen ci sëñ Tuba ndax dama ko natt ci jaan bu mattee duñu góor la mbaa jigéen la duñ ne mag la mbaa jaan rek la kon yéen yi fi nekk yëpp kenn man ko ci sëñ Tuba sëñ Tuba fi toog ma di ci bég nag mbégte moo xam ni yàlla na ci yàlla jàppale ay xéewal ak fanu gudd mu ci seytaan ak balaa ci dara Cheikh Mamadou Bara Mbacké man nag ñu baax sa baay Mbacké laa ndax def naa borom xam ne dañuy wax wala du sul bi ak wala du xal bi yéen wala du sul bi man maay wala du xal bi ma boole fii soo nag sama dikk jamono
ñaanu sëñ Baara la ci la wàcc sëñ Baara dafa di kër sëñ ñaan ñu dem di ko siyaare ba sama wajur ak si soxna si lay siyaare sëñ Baara sëñ Baara ngay ànd sa doom rekk day daa mba rek man de bëgg ma den lu taxaw man ne war ngaa góorgóorlu rekk day man war ngaa góorgóorlu rekk day soxna si lay dem wax ko sëñ ñaan ko demal mu ñaanam mu di ko sëñ Baara ñaan ko mu judd ñaan nga ko kon man wala du sul bi laa wala du xal bi laa kon daje bi ngeen daje delloo naa ko sëñ Baara na ma fajal lépp defal ma lépp lu ngeen bëgg at wala ci barke sëñ ñaan Jóob nag moom nga xam ne itam moo goroon gor bi da tool bi ak fi mu tey yàlla na koy ay ngëneel yi yëpp fekk foofu ak mboolem ku ko yaakaar ak njabootu sëñ Baara gépp Sidi Muxtaar nag seet na ma may itam dafa naa ne sëñ Moussa mi nekk xalif tey mu lu yónnee ci sama màggal gële naka boo demee neen sëñ Moussa ne ko na ñaanal taalib bi lu mu ñaan ma am nekk na ba ma fàttaliwaat sama njaboot kon noonu la ko Sidi Muxtaar waxee ci barkeb si Cheikh Sidi Muxtaar yàlla ma defal li ngeen bëgg lépp yàlla na ma ko yàlla defal ci ñun ñi ak doom yi ak seete si day baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh ñu ngi nuyu bu baax a baax ci turu Sëriñ Moussa Diop xalifa Sëriñ Ñaan ci kaddu yi nga xam ne lot nañ lool ci ci kanamam waaye rawatina ci jigéen ñi nga xam ne yéen suñu sang ba léegi doon sëti Cheikh Mouhamadou Lamine ñu ko waxee rek xam nañu ci góor ak jigéen ndax li yàlla nekk ci Cheikh Ahmadou Bamba ndax ci Cheikh Mouhamadou Lamine ba ak ci yéen ñi nee na jaraanga ji ñu ko defal jël bis bi màgg bi tuddee ko Serigne Ñaan nee na loolu lu yàgg la ci diggante Serigne Touba ak Serigne Ñaan waaye diggante Serigne Touba ak Serigne Baara ba ci njaboot gi doon Serigne Baara yi ak ba ci sët yi sax loolu nag nee na ñu ngi sant yàlla bu baax ci teraanga jure ji ñu ko defal waaye lépp rek da koy dollewaat Serigne Baara ndax ku ne xam ne jotaay bi ngeen toogee maanaam day loo xam ne xëy na xol bu fees ak xol bu set dana tax daanaka li ñu bëgg a wax lépp duñ ko wax waaye kàddu cant daal la sëñ bi bëgg a yëkkat rek gërëm nañ ko ci li ngi teraanga jure ji nga jël jagleel ko Sëriñ Ñaan te yàlla def naa ko ñu fàtte ko Sëriñ Ñaan des njaboot Sëriñ Ñaan bi butu ko fi ñu leen leer ni moom sant rek lay waxee ak xol bu fees li wax tamit nag wax dëgg yàlla dafa mel ni sax damaa gatoon ndax li mu wax lépp sax pour ma jaar répétaat ko ci dana ma mel ni gis na ci man lool ndax xol bu set la ca ak ni ko sëñ bi waxee léegi li ma wax daal ci biir daal sànq nee na ma boo toogee mbooloo mi xamal ni daal bis bi daal bis bu gën a kawe ci mboolem bis bi si Sëriñ Ñaan dana bis bi féetu maanaam daal bis bi muy féete kaw yooyu yëpp ndax diggante Sëriñ Baara ak Sëriñ Ñaan yaakaar naa si Ahmed di wax na ko léegi lu yàgg la loo xam ne yaakaar naa ñu ndaw ñi rek ñoo ko umpale waaye mag ñi umpale ko kon nag def ngeen loo xam ne la Cheikh Mouhamadou Lamine jëloon ci waxoon ko ci diggam ak Sëriñ Ñaan di wax ju rëy joo xam ne lan ñu Cheikh Baara laat mas na ko nekk bi ci kub ndax nee woon nag bi Sëriñ Ñaan liggéeyalee Sëriñ Baara fi di ko bind ba mu gërëm ko wax nañ ni da caa yëkk sax ni ko leetar bi ma sama bàyyi joxoon bi Sëriñ Tuubaa joxe woon ni mi ngi ko jëlee Rasulullaahi mu jëlee ko ci suñu borom mu jox ko si Mouhamadou Lamine waxaan nañ leetar boobu nee na Sëriñ Baara waxoon nañ rafetal naa ko Sëriñ Ñaan ak mboolem ko xam njabootu Sëriñ Ñaan kon loolu nag liggéey bu rëy pas-pas moo ko mayoon loolee waaye moo mayaat loolee ay sitam ñu ni tey jii kat doomi Sëriñ Baara nekkut fi waaye ay sitam di màggal Cheikh Mouhamadou Lamine xelam dem ci Sëriñ Ñaan ñëw di ko tudde bis bi loolu mbokk yi képp koo xam ne am nga ci dara yu gis rek war ngaa xam ne day mbir mu yàgg di mbir moo xam ne maanaam cosaan la kon nag dafay dekkaraat loolu day wanewaat diggante sëriñ ak taalibeem yaakaar na loolu dana ci feeñ kon loolu mu ngi sant bu baax a baax lépp rek nee na teraanga rek bu rëy rek ak ci moom waaye lépp diggante sëriñ la rek ak taalibe la kon nag nee na mu ngi leen sant bu baax di leen gërëm te bu yàggee ci bés ba incha allahu nee na ni mu ko war a wax ñëpp njaboot Sëriñ Ñaan ñi mag ci sët yi ñëpp dana leen ko wax taxaw ci dañ ca war a taxaw bu yàggee ci bés ba incha allahu rabbi walay booba dañ def ay waxtaan kon nag ñoo ngi tudd baax a baax ci kaddu yi waaye nag li mu bëggoon li mu waxoon lépp mënuñu ko jaaraat ci yaakaar naa dégg ngeen kaddu yi wax yëpp kon nag loolu ci kaddu cant la ak kaddu yi ngërëm ñu wanewaat ni lii day wanewaat suñu pas-pas ci ñun ñu gën a takkaat suñu laxasaay rek xam ni la Sëriñ Baara liñ naan maam sët mooy dond maam feeñ na ci seen jëf ji ndax jotaay bi man li tax mënu maa wax naa leen ko wax ndax damaa mas a jóge daara ja ay yoon
suñu Xaadim Mourou Bara daan takk der bi doon ñu ñi nga toogee ñu la daan toog te yaakaar naa njaboot suñu Xaadim Mourou Bara gaa ngi fi ak ñeneen ñëpp maanaam waxin la rek pour dugg ni mbokk gi mbokkoon sëriñ ñaan terewul daana bàyyi wàcce boppam ñu toog yow ci kaw Moussa nañu sax Baye Moustapha da koy wax toogal ci kaw waaye du toog moom nag orma jooju ko suñu Xaadim joxoon bu fi may wax yow ji amul benn sit sëñ Baara wala sax nga sant Mbàkke ba ci ataa jigéen ñi sax di gàntu di boo ñëwee day wàcc si station bi ñu la toogal mën dugg yaakaar naa bi ñëw sànq new na bu ñëwee toog ci kaw ci sooy toog kon nag loolu yàlla dimbal na ko loolu nag moo tax sa ci rayaat bu baax a baax a baax ray gi mooy mag mu yàlla mu toll ni ci moom ci diggam ak Serigne Touba yàlla jox ko mu yilif njaboot Serigne ñaan gëpp te nag yàgg na ko def ak liggéey la ba ko suñu borom fàggul tawfeex la waaye nag xolam bu set ak wayefam ak nekku taalibe ndax booy wër maanaam ci taalibe njëkk yi dañ daan dundee njaboot Serigne Touba gi moom noonu lay dundee lépp xoolu ci koy taxawàllu wala ku taxawàllu wut wala mu xool ci ku déedéet moom Serigne Touba ji lay xool ci yéen loolu man dama cee ma seede kon nag lii ngeen def jotaay yi mag ña lay fàttali rek kon maa ngi tudd baax baax ci kaddu yi ndax xol bu set la ak bëgg a wax te li nga bëgg a wax ci sa xol mënoo ko génne man loolu dafa may dal kon maa ngi tudd baax baax lu ci dëng ci man mii la waaye lépp kaddu mat na kon waa dawoon ak lan la daxaale bi barke borom Tuubaa jërëjëf bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الله لا اله الا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الارض من ذا الذي يشفع عنده الا بإذنه وما بين ايديهم وما خلفهم ولا يؤتون بشيء من علمه الا ما شاء وسع كل السماوات والارض ولا يؤوده حفظهما العظيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا رب يا رقيب ويا مجيب دهر عجيب ونجناها سكر البلاء وعافنا كل أسن وباء وبصدور قوم المؤمنين وسلم على أجمعين منهم أمتنا بسبب سلطان يادي يوم دخل المحيات ولك ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة واغفر لنا كل باب كنت فاتحا ونسأل من خيرك يا الله طوي لنا عمرنا صحي لنا بدنا وهب لنا التوفيق بارك يا رسول الله بارك يا خليل بارك يا المختار بارك يا مبارك امين امين يونتي شكرا شكرا maa ngi jégalu nag bañ a jàll ndigal moo tax ma ñaan te sa ñaan dafa woon ne ndigal di am picc la picc bu dalee boo ne ah nu muy def ne boo jëfee mën nga am tuyaay barke ba dem moo tax ba ngeen ma ñaanal ma ñaan ci loolu rek waaye nag ñaan gi mu yéene ko kon ñaan ñi loolu jigéen ñi ma nga daw amoo waaw غير المغضوب عليهم وكل عيسى لنا من شر شيء حسب المحشر الله وشر شر اللهم صل على اللهم صل على سيدنا لما شرح ما تفعل بالهادي